parce que mos nga dugg si ci kër gi ñu sànni lay coquette ba nga neewi ba ma sañoon nga dugg si ci lieu bi campagne génn sa oto di campagne ñun Sénégalais yi ñu sànni lay coquette léegi jëw fool naa ma ñaf lay coquette ba nga saw waaye maa ngi tuuti kat waaye ñu sànni lay coquette ba nga neewi fépp. La version en wolof madame. La version en wolof. waaw dama dugg ci avion bi. maa mujj dugg nag parce que dafa am benn dame bu amee woon tànk benn dame arabe bu màgget. ma doon ko jàppale. man ma dugg derrière. donc dama dugg rek l'avion tout le monde avait embarqué déjà. ma dugg fekk ko première classe ma ak jabaram man gëmuma ko sax parce que dafa xaw a jeex jabar ji aussi. mais ma taxaw marqué le pas xool bu baax ma gis ne effectivement moom la. ma ni ko Macky lu tax nga rey suñu doom yi. yow yaa tuur suñu doom yi pourquoi nga rey suñu doom yi. famille sénégalais bu ne dugal nga fa naqar. naqar boobu yëpp yaa na ko yàlla xëpp ci sa kaw famille. yaa na la àqu sénégalais yi dal. yaa na la yàlla àtteeg sénégalais yi. rek jabar ji siggi mu ngi nekkoon si téléphone am. jabar ji siggi saaga ma ndey. ma delloo ko saaga bi. Exactement. garde du corps yi jóge ci ginnaaw parce que ñu ngi toogoon ci rang yi les premiers rangs derrière. ñu jóge ci gannaaw ñëw. ñoom tamit comme ñëw taxaw baraake njool ca kaw am doole man leen ku ma laal rek di nga xam mbokk tukulóor yi parce que waroon na am une dizaine d'accompagnants ñoom ñëpp ñu ñëw ñu saagante si waxante saagante coow li bëri si kii bi am na ay ci biir vol bi la woon biir vol bi am na ay sénégalais yu fa nekkoon yu doon tàccu ak ay mag tubaab yu kontaan parce que yëg nañu li mu def exactement après man ma dem toog sama place defe ne yëf yi jeex na ma gis ni heure bi jot na heure bi ñu waroon dem demuñu ñu toog di xaar ba 10h30 ma ne kon y a un problème après ñu annoncé ne pour problème de sûreté moom moo tax avion bi demul man kon ma xam ni yëf yi dafa am suite exactement te gis naa ko mu jug dugg ñaari yoon ci cabine commandant de bord exactement donc ma ni kii am na lu muy lijjanti ak commandant de bord mais loolu tey laa ci am confirmation parce que bi ma demee au tribunal laa gis rapport commandant de bord bi mu chargé la daf ko chargé ba nga xam ne am na lu mu séq ak mag yi exactement man bi ma duggee fekk naa kii yoon mu nekk ci biir ba tëj parce que boobu avion bi ñëpp dugg nañ ba pare mu fekkewu sax yëf yi donc li mu wax yëpp ne man dama ko agressé physiquement agressé ko verbalement c'est pas vrai man nan laa mën a agressé Macky Sall ak Macky ni mu toll tous ces gardes corps vraiment entouré de ces gardes corps vraiment 10 accompagnants vraiment mën a agressé mais c'est honte pour un ex-président franchement wax bu yanwul maanaam nopp yi koy dégg war a wér man ko yow da ngay réfléchir logiquement nga xool ndax loolu yenoon na maanaam exactement parce que man kii bu ma ko doonoon xanaa gardam yi dañ may rey vraiment légitime défense lay doon daal ma ko dama ko posé une question te c'était mon ancien président j'ai le droit de lui poser la question dama ne ko lu tax nga rey suñuy doom exactement pourquoi nga tuur dara ci sénégalais yi Macky Sall exactement naqar bi ñu teg yal na la ko yàlla fay yal na ko yàlla teg sa famille te yal na la suñu àq dal àqu sénégalais yi yal na la dal exactement léegi entre autres dama bëgg a xam bi fekkente ni pour sénégalais yi lay déglu aussi biñ la interpellé yóbbu la ci garde ñu ngi yóbbu ci gendarmerie bi nekk ci piste bi d'accord ñoom nag franchement j'étais traitée comme une princesse ok dëgg yàlla parce que xam naa ne gis nañ ne kii amul problème amul fii bañ nañ ko ba yóbbu yu ma sax fii nit ñi nekk si bureau commandant bi dafa am benn lal bu nekk foofu fa lañ ma lal la drap bu bees tax ne ma yenn fii man ma di tëdd foofu teg sama saak muuru nelaw foofu reposé wu après ñu jël sama ñu entendre ma wax leen comment les choses se sont passées te man tamit ma wëlbati ko porter plainte exactement parce que je trouve que man la ñu agressé exactement man la ñu doon jabaram moo ma njëkk saaga ba pare ñeneen ñëpp ñëw di ma saaga exactement une contre tous man tamit ma porte plainte contre ñoom yooyu yëpp ça s'est passé ba foofu ma toog fa ba ci guddi ay boru 10 heures ñu yóbbu ma feneen fu ma war fanaan effectivement defal ko ba mu set defal ma mat la lalal ma ko defal ma ko bu baax dugal ma sajaada it ma toog foofu donc tu n'as pas eu de problème avec les autorités marocaines ça s'est bien passé ils t'ont très bien traité tey moom j'étais très très choquée là-bas à la police là parce que au tribunal xaw ma loolu mosuma dugg exactement ndeysaan ouais, exactement. Mais sache que vous avez le soutien vraiment de tous les Sénégalais et nous sommes très fiers, très contents. Les patriotes vraiment sont très contents de toi et sont de tout cœur avec toi aussi. Exactement. Oui, ce geste est très honteux pour un ex-président. Alhamdulillah. Def nga ko, tu l'as déchargé quoi, vraiment. Ok, donc bon retour. Alhamdulillah, bon retour et bien des choses. Exactement. C'était pas de votre intention quand même. Exactement. Exactement. Je partais, que j'avais d'autres choses à faire, que je voyageais.
c'est sorti spontanément. Exactement. Parce que c'est une colère, quoi. Exactement, mais tu as le droit de t'exprimer ce que tu as dans ton cœur aussi. Hein. Et puis moi, je parlais à mon ancien président. Exactement, tu as le droit vraiment. C'est entre Sénégalais et Sénégalais. Il n'y a pas de manque. Vraiment, tu as le droit. Tu as le droit. Une question, je n'attendais pas des insultes en réponse. Exactement. Voilà une plainte en réponse. Vraiment. À mon sens. Ok. Voilà. En tout cas, toutes nos félicitations, Merci. en tout cas, et bon retour. Merci. Vraiment. Voilà. Très content de toi. Voilà. Merci. Voilà. Ok. Allez, au plaisir. Allez, au plaisir. walla yaa si ñoo ko déggandoo te ku gis Aïcha Camara bii xam na nit bu violent du jigéen boo xam ne si ce n'est pas une personne violente du ku ñàkk teggin te du ku ñàkk kersa waaye dafa fekk nag lii nekk ci xolam ba mu génnee wax ko mën naa nekk ci 99% ci xolu Sénégalais yi te tànk gisuñu Macky Sall ñu teg ko lu metti tëj ko ci kaso bi wala ñu dégg ñu ne Macky Sall yàlla tere faatu na Sénégalais yi duñ am lu leen neex léegi nag Macky Sall man bëgguma sax jox la conseil parce que mos nga dugg si ci kër gi ñu sànni lay coquette ba nga neewi ba ma sañoon nga dugg si ci réew mi campagne génn sa oto di campagne ñun Sénégalais yi ñu sànni lay coquette léegi jëw fool naa ma ñaf lay coquette ba nga saw waaye maa ngi tuuti kat waaye ñu sànni lay coquette ba nga neewi fépp waaye nag comme doomu aadama nga may doomu aadama te may xol yàlla dénk ma xol bu xaw a laay biir tuuti ñu naan la doom toogal fa nga ne bul ñëw ci réew boo fi ñëwee lenn mooy nekk sa sécurité moo ñëw na jël la daaj ci kaso bi li nga fi tooñ ci nit li nga fi détruire ci ay vie li nga fi tas ci ay sëy li nga fi tas ci ay famille tort bi nga causé à des Sénégalais ñaar dong nga mën a am jàmm nga am jàmm ci àdduna benn bi mooy nga toog fa nga ne suur réew mi fàtte réew mi beneen bi mooy nga dugg si ci réew mi rek autorités yi jël la dóor ci kaso bi dootoo génn ndax gëm naa ne am na loo xam ne man nga duma la ko baal te gëm ma ne ñi ngi ko teg dinañ la ko baal yàq nga réew mi yàq yare léegi nag damay ñëw ci yow ndax ku ñàkk fayda nga Macky Sall def nga fi lu ne nekk nga lu ne ci réew mi yàlla wërsëgal la baaxee la ba nga doon président de la République 2 mandats de suite 12 ans nga wàññi ko nekk dem nekk cag-cag fële ca France GP wu Macron mu la yónni ngay dem ko ñu nekk di la ci ñàkkal fayda say mbokk maanaam waa Zappé retourné fexe ba tàgg poste ba nee naan poste boobu kat honneur la waaye ñun cag-cag lañ ko jàppe woon sa mbokk président li la yàlla may sax may ko nga ñàkk fayda dem di ko fompali daal di ko cag-cagal ak bu mu la yónni ngay dem ko ñu ku ñàkk fayda yematoo ci loolu nga ne yow yaay da ngay ñëw nekk député ma doom dangaa fàtt la yàlla defal lépp li nga doon lépp danga ko fàtt ah président Assemblée premier ministre ministre de l'intérieur président de la République 12 ans ah je pense que nekk nga président de l'Union africaine xëy suba di jaay ñàkk fayda dem ca Macron di ko liggéey waxut demut loolu nga ñëw da ngay ñëw fii nii dàggasante ci assemblée bii mel na ku la Macky ah yaa bon yaa yées lu doo Sénégal masa jur sénégalais masa jur ci àdduna bi Macky Sall yaa ci yées maa ko wax nekk président ma ne lu ñu naan deretu Sénégal la yaa ci yées yaa ci gën a bon yaa ci gën a ñàkk fayda yaa ci gën a ñàkk valeur te d'ailleurs sax la preuve képp ku mas a taxaw ak yow te amul valeur ba mu jógee ci yow ku ñàkk valeur la ku ñàkk ngor la ku ñàkk sutur lay doon ku ñàkk fayda lay doon da bu may wax ak yow sama xol day bon day yeex wallaahi yaa ci am na may def naa la fàtte yeexal sama xol bi dégg nga waaw góor réew moom boobu ñëwee da nga ay coquette na la sax dina la dóor ay coquette ba nga saw